noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee vidéo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ñaanal jàmm tey nu ngi dikk ak yéen ci jenn jàmbaar joo xam ne ci réewum Afrique la nekk xeexal réewum waaye xeexal Afrique itam ci nooteel gi nga xam ne moom la ko doxandee mi doon noot rawatina réewum mi ñu nootoon lu toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom. kooku nag dañ ko mujj rey te ñi ko rey ay nit ñu ñuul bokk nañ ci ginnaaw njàppandalul réewum Amérique ak réewum Belgique ñu ngi leen di tuddal kii di Patrice Lumumba. Quel jeu joue monsieur le colonel Mobutu? Ça a été votre homme de confiance quand même, Mobutu, non? Oui, ça a été un homme de confiance. Mobutu, il était mon secrétaire attaché au bureau de Bruxelles. Patrice Lumumba mu ngi juddu ñaari fan ci weeru sulet ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ca dëkk buñ naan Onaluwa ca Congo ga Belgique sañc moom nag dañ ko yong maanaam assassiné ci fukki fan ak juróom-ñaar ci janvier tolloog bisub tey bi ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ca dëkk buñ naan Katanga. moom nag góor la gu doon yëngu ci wàllu politique doonoon jëwriñ ju njëkk ci réew ma ca diggante weeru juillet ba weeru sàttumbar ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk. moom nag ak ki nga xam ne mooy Joseph Kasavubu doon nañ nit ñi ñu gën a ràññee ca réew ma rawatina ca ña liggéey ca tinkiku réew mi di Congo moom mi mooy ndaanaan li gën a mag ca réew ma maanaam jàmbaar ju njëkk ji nga xam ne moom la ñuy ràññee réewum Congo. Au moment de la formation du gouvernement, je l'ai fait venir ici. ñaari réew jàpp nañ ci faatoom réew mi ci njëkk mooy réewum Belgique mi nga xam ne moo noo doon réewam moom nag mu xeex ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la doon àndal ba yee askan wi ba fexe bañ tinkiku maanaam ñu am seen indépendance. naka noonu loolu jural na mer ñi nga xam ne ñooy waa Belgique ba tax ñuy tegi pexe ngir lijjanti ko ngir lor ko. beneen réew mi ci topp mooy réewum Amérique ndax dañu gisoon ñoom ne daf doon jege réew mi nga xam ne mooy réewum Ghana ak yeneen réew yi nga xam ne tënkuwuñ ci loolu ñu naan capitalisme maanaam wutum xaalis mi tegewul ci yoon nga xam ne nu leen neex lañ koy defee. loolu nag ñoom liñ ci doon ragal mooy dem ba réewum Congo dem daal di jege ji réew mu mag mi nga xam ne mooy Russie nga xam ne jamono jooju mu ngi doon diirante mbagg ak réewum Amérique. ba ñu gisee ne jàmbaar la te ku bëgg réewam la te di ko xeexal ca lañ jéem a def lépp lu ñu mën ngir daaneel ko jaxase nañ ko ak askanam dugal fa xaalis ngir askan wa ceqiku dal ci kawam waaye loola antuwul ñu samp kii nga xam ne moo di Mobutu ngir mu jàpp ko daal di koy fexeel ca naka noonu nag CIA mi ñëpp xam tey jii ci àdduna bi te doon bànqaas ca Amérique ca doxinam ca kaaraangeem daal di ngemb kii nga xam ne mooy Mobutu ba tax mu jéem a foqati nguur ga ci fukki fan ak ñeent ci sàttumbar ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk. Personnellement, je ne comprends pas son acte. Il a sa conscience. ca fukki fan yi octobre ya ca lañu jàpp Lumumba daal di koy nëbb jant bi ginnaaw loolu nag ca lañ ko jébbal noonam bi di Moïse Kapemba Tshombe ca Katanga. moom nag toroxal na ko toroxal ju mettital ko ba fa metti gën a yam ànd ko ak ay soobare muy soldaar yi Belgique. Il a sa conscience. ginnaaw toroxal yi sonal gi mettital yi ak tëj gu yàgg te metti ca lañ daaneel atte ba ne dañu koy rey ci jaare ko ci fetal ko moom ak àndandoom yi di Joseph Okito ak Maurice Ompolo moom nag dinañ ko faat ay weer ginnaaw jàpp ga ci fukki fan ak juróom-ñaar ci janvier ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk ak benn. yaramam wa nag ñu jox ko kii di Mobutu moom moo sant ay tubaab ñu seeyal yaramam wa ci acide ngir bañ askan wa nga xam ne ñoo doon génn di sàkku ñu delloo leen jëmm ja néew ba ñu bañatee gis dara.
Lumumba nag lenn dong moo des ci àdduna bi ci moom muy benn bëñam boo xam ne ka ko doon seeyal moom la dind ci moom téye ko ngir di ko fàttalikoo. Je vous salue au nom du gouvernement congolais. Nous avons connu que la loi n'était jamais la même, selon qu'il s'agissait d'un blanc ou d'un noir. Qui oubliera les fusillades, les cachons furent brutalement jetés, ceux qui ne voulaient plus se soumettre au régime d'injustice, d'oppression et d'exploitation. foog nañ ne leeral yi am na solo ci yéen di leen jox dig daje ci beneen jotaay boo xam ne dañ ciy leeral kenn ci ndaanaani Afrique yi ba beneen.